minallahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu di leen siyaara. alhamdulilah. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. alhamdulilah. tey la séntu bu njëkk ñuy séntu weer wi war a séntu weeru Kazu Rajab waaye tey weer yi situation bi mu nekk bëtti kese di ko mën a gis waaw jumtukaay rek koy mën a gis loolu ñu ngi koy bàyyi xel di ko bàyyiloo xel ñëpp di ko bàyyiloo xel commission yi ñu xam ne tey weer yi mënee su koo gis ak bët ci li xam-xam maye waaye ñu koy fàttali ñëpp mënee su koo gis tey ci li xam-xam maye moom weer wi tey la séntu bu njëkk ñaar fan ak juróom-ñeent ci jumaada saaniya muy maamu koor ñuy séntu ndeyi koor tey weer wi li am ci ay %, bët du ko mën a gis ay jumtukaay rek mën na koo gis kon ñuy séntu weer wi commission yi ne ci réew mi yëpp ñu bàyyi xel loolu. maa ngi fii côté Gossas diggante Gossas ak Njenne barab yi ma toll nii daanaa fi natt weer wi ay jamono natt bu yaatu nga xam ne weer moom fii am naa fi juróom-ñaari at yoo xam ne pour natt weer wi doxeen weer wi ak yu ni demee ci àll yi juróom-ñaari at li ko tàmbalee 2001 ba 2008 gox yëpp fii suñ masaane séntu weer day ñëw la taxaw ne weer waa nga ne ndax côté yi nattoon nañ ko ba xam at mi yëpp fukki weer ak ñaari weer wu nekk fan lay feeñe weer yu mën a feeñ du aju seen dañuy dem rek taxaw ne ma nga ne waaw nattoon nañ fukki weer ak ñaari yëpp bu dee Touba nag natt ko fa daa yombul ndax saa yoo fa nattee kenn ñëw terrasse wala mu étage ci sa kaw doo ci man dara foofu da barab boobu yàqu ba fi ngay dëkk loo natt weer wi kër yi tabax ñooy dox sa diggante ak weer wi waaye bu dee gox yi nga xam ne fii nga xam ne mooy Gossas maa ngi bàyyi Gossas sama ginnaaw lu toll ci 1 kilomètre te àgguma Malka jëm Njenne gox yi yenn seen yëpp diir bi ñu fiy nekk tàmbale ko 2001 ba 2008 wenn weer bi mos a réer amut ndax xamoon nañu weer bu nekk fan lay feeñ loolu nag bépp gox bu tàlli mën nga koo natt bépp gox bu tàlli nga xam ne da ngay jàkkaaru asamaan si direct man ngaa natt fukki weer ak ñaar yëpp ba weer wu nekk da nga xam ci ban point lay feeñee ban nuquta ban tomb ban ligne ban localisation la weer yi nekk da nga koy xam nga xam ne weer yi mën a gis ak bët yëpp doo sonn ci séntu bi da ngay dem taxaw rek jàkkaarloo moom loolu même bu amoon tubaab bayal bu yaatoo noonu sax mën naa nekk waaw waaye fii ci Gossas moom diir bi ñu fiy nekk fukki at ak ñaar yëpp loolu amutoon benn problème ci loolu dañu doon natt facilement mooy fukki weer ak ñaar yëpp weer wu nekk bu ma sëlmi la timis rek damay ñëw taxaw ne weer waa nga ne ñi jaan topp ñëpp dañ daan xam loolu ñoom tamit ba dawuñ ko jaawale Touba at yu njëkk yi muy 2009 2008 2009 doon nañ ko natt mais nag fi ngay taxaw ko moomoo ko ci la féete ginnaaw day étage wala ñu def fa miir bu gudd léegi foofu daal laq sa diggante ak asamaan si mais boo nekkee ci àll yu yaatu yi natt weer yi moom du doon dara lu yomb lay doon kon fii ma nekk nii bàyyi koo Gossas jëm daaray Lagan après Njenne Mbul digg-diggal yi moom diir bi ñu fi nekk juróom-ñaari at yëpp doon fi liggéey Maolana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci Cheikh Salihou Mbacké weer yi mosu fee réer moom weer yëpp suñ fa masaa nekk weer woo dikk ñun am na ñoom da ci Sénégal ñun fii la daan toog di ko réglé fii ma nekk toog naa fi ba tey woo Moursid Ahmed Xiyan Thiam ci wàllu weer yi fi amoon lëj 2006 ak 2004 ba 2002 yëpp ñun fii weer yi mos a réer ndax dañ ko nattoon ba xam position yi mi jaar yëpp localisation weer wi jaar ci ban point lay feeñee lépp fii parce que fii dafa yaatu amul leen luy dox sa diggante ak asamaan si waaw weer yàgg naa lëj Sénégal ñu woo commission yi ne fii yëpp xamal leen weer waa ñuy jàkkaarloo wala yu mel noonu ci buy xëy wala ci buñ koy séntu bu dee Touba dëkk yu mag yëpp tamit loolu mën na fa am waaye ci kaw nag ñu am ba yàlla yu yaatu yoo xam ne day nekk ay séntukaay yu weer nga xam ne su diggante ak asamaan si dara du fi dox weer yëpp mën nga ko natt nit ñi noppalu ci séntu weer nga xam ne bu suñu séntu weer jotee dañuy dem ne la weer waa nga nee amul benn jafe-jafe yàlla ni mu rëdd asamaan si rëdd ko suuf si rëdd ko jaww ji am lënt nekkut lu ci am lënt rek nit ñi ci dugal lënt mi waaye amul lënt lu neex a lijjanti du dara surtout Sénégal nag fii point bi mu nekk
rawat na Dakar moom weer yi xuma fan lay wala ci àdduna waaye wutuloon la ca Dakar moom parce que Dakar dafa def cap rëppeelu ci géejul Atlanta gi mooy Atlas yi waaw océan Atlas yi boobu ci la Dakar rëppeelu dugg ci loo xam ne benn réew fekk ko ci weer yi fi lay surux bu fi xasee surux mboolem réew yi fii te penku yëpp noppi nañ ci weer wi Amérique doo nga ci des te ligne bi muy jël Dakar buy dem Amérique ligne boobu du ko wàcc ba na muy dugg Amérique buy soof yi lay fenk ca Amérique su minute jot fii ci Sénégal lay so ca Amérique waaye weer yi moom buy agsi Sénégal fekk na mu ko ci réew yi adduna bépp ba mu des Amérique kon weer yi moom fu ne lañ ko waroon a wuute ba mu des Sénégal kii waaye rawat na Dakar kon teel séntu bu njëkk li xam-xam mayee mënee sut a gis weer yi ci genn anam ci wàllu bët bu dee ay jumtukaay mën naa nekk moom waaye bët mënut a tege ci weer wi tey waaw ndax 25 minutes la ko jant bi njëkk a sowee te weer wi 0,46 lay nekk 0,46 nag bët du ko mën a gis loolu tam ñu bàyyi ko xel comme ñi séntu weer wi yëpp ñu bàyyi xel loolu ñu ngi fii à Malka jëm Daaray Lagan bu ñu fa bàyyi koo dem Njenne bu ñu fa bàyyi koo dem Mbul door dem Kayel ñu bisiwaat Touba incha allahu taala waaye àll yi daal nañ xam ne lu bari ci xam-xam fii lañ ko gëstoo fii lañ ko jànge ci daara Cheikh Saliou ji mooy daara jëla ngeen di seen nga xam ne léegi ci loxol Cheikh Saliou suñu Cheikh Saliou la nekk fii diir bi ñu fi am yëpp muy juróom-ñaari at yi complété liggéey nañ fi lu bari ci wàllu weer wi ci wàllu astronomie mu gën a yaatu mooy ilmul falak jàngat biddiw yi jàngat lépp lu ko aju jàngat jaww ji jàngat suuf si ba liñ ci wax yi yëpp ci jamono ji yëpp foofu rek la tegee diir bi avant ñu ñëw fii tamit li ko jiitu en 95 ba 2000 yëpp 1995 1996 1997 1998 1999 en 2000 2001 yëpp ñu ngi ko nekkoon côté Xabaan foofu tamit lu bari ci wàllu xam-xamu astronome fa lañ ko doon toppe muy juróomi at yooyu jàpp juróom benn yëpp muy daaree Xabaan diggante Taset ak Mbuur jàpp Sanjara jëm kam mangee xoox di foofu la daara jooju nag muy daaree Xabaan foofu tamit gës nañ fi lu bari ci wàllu xam-xam li ñu wax fii itam foofu lañ ko tàmbale woon mooy xam weer yi ba weer wu nekk su may sëlma rek damay dem taxaw na weer waa nga nee waaw nga xam ne xale yi dañuy mujj sa xale yi cëpp yi topp sa ginnaaw dañuy mujj ñoom xam weer wi xam fi mu feeñe ba kenn mus am problème séentu mais dëkku taax nag demewul noonu dëkku taax moom la ñu programmé lay doon mooy tax mu mën a nekk ak yeneen yu bari waaye daal tey la séentu bu njëkk weer yi mënee su koo gis ak bët loolu moom ba commission yi nekk ci réew mi yëpp xamee ko noonu waaw ku leen mën a wax ne gis na weer wi na ko teg ci condition yu leer ñu xool ban waxtu la ko gis ak fan la ko gisee te war naa mën a nekk lu jàpp ndax fi mu ne léegi ñëpp yoroon téléphone waaye gis aw weer bàyyi ba mu neex la bañ bi liggéey nga naan gisoon naa ko di woote loolu moom ay tappale la weer boo janloog moom da ngay jël sa téléphone ne weer waa ngi nii direct ñëpp xam ko waaye duñ ko def dañuy bàyyi ba julli liggéey nag naan diw nee gisoon na ko te fi mu ne téléphone moom daanaka amul dëkk bu mu amul nit ñi mën a séntu weer ñëpp tamit nii waa gis nit ku mën a séntu weer te amul téléphone kon ku séntu weer gis weer yi da nga jël sa téléphone nga woote direct ne maa ngi jàkkaarloog weer wi woo ay nit ñu seere ko waaye duñ def noonu day bàyyi ba te loolu dafa bokk ci lii lëntal xam-xam waaw loolu day lëntal xam-xam weer woo xam ne mën na su koo gis ak bët waaye nag nga gis ay nit ñoo xam ne dañuy ñeme wala bëgg ne maa feeñal weer yi tax ñuy joxe ay information am na information faux la weer yi suñu ne mënta feeñ ci côté xam-xam la ñuy wax xam-xam dafa am ay conditions yu mu jàngale ci ñu mën a gis weer ak conditions yoo xam ne mën na su cee gis weer waaw bépp weer woo xam ne jant bi 25000 la ko njëkk a soowee weer woowu ku ne mën na koo gis ak bët day wax lu ko neex wépp weer woo xam ne fukki waxtu juróom la am ku ne la mën na koo gis ak bët day wax lu ko neex fukki waxtu juróom la am ginnaaw bi mu juddoo mooy ginnaaw fi mu juddoo teqari koog jant ba fi ñu koy séddoo bu fekkee fukki waxtu juróom la weer woowu ku ne la bët mën na koo gis da lay nax weer woo xam ne jant bi 25000 la ko njëkk a soowee ku ne la bët mën na koo gis da lay nax weer woo xamee ne amul ci leeraay 90,90 ba 1% ci leeraay kon la surtout foofu nag moom leeraay weer woowu weeru jant mën nañu ko njëkk a sowee lu bari d'accord weer mën naa judd lu yàgg waaye leeraayu weer wi waxtu ne dañ koy fàtte ndax bët li muy gis faaw daa nekk lu war a leer lii gis li muy gis day am ba pare mais da ngay gis weer woo xam ne amul leeraay gi ñu ko mën a gisee nit taxaw fee ne gis na ko kon bët pour mu mën a gis weer yi faaw weer wi ngën ngaa néew 90,90 ba 1% jëm 1% virgule nangam ba 2% weer yooyu mooy weer yi bët mën a gis waaye bu dul loolu weer bët du ko mën a gis waaw
rawat na weer taw yi nga xam ne maanaam virgule 0,46 la ci li gën a leer ci xam-xam 0,46 kooku appareil coxu-coxu yi sax da ko gis appareil coxu-coxu yi appareil original scope yu mag yi yaa dañ koy lënkale wala caméra LCD caméra yooyu ngay di ànd ak satellite bi yooyu ñoo koy mën a gis te nag ci kaw asamaan si seet wicc ñu def ko ci heure ba waaye bëtti kese moom tey mënut a gis weer loolu tam nañ ko bàyyi xel commission yi ñu ngi leen koy fàttali ñu ngi jëm daaray Lagan yaakaar moom nii ñeenti ku seen incha allah ngoonta nañ fi bàyyi ko jaar ci barab yooyu ñu wax yëpp ndax gox yii dañ fee gëstoo xam-xam yu bari natt ko fi ba tey mu nekk xam-xam bu wér bu ñu mën a jëfandikoo ci àdduna bépp bu ko Sénégal jëfandikoo wu tamit bis dana ñëw ñu soxla ko rek wala ñeneen jëfandikoo ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.